di nuyu tamit sama xarit sama maanaam sama doomu nijaay la sama cousin la tey sama cousin laa fi toogal kon mën naa ni li ma daan ragal laaj sax tey dinaa ko ñemee laajee ko nu ma neexee nag. incha allah. waaw di nuyu donc mbokk auditeurs yëpp mais également di nuyu tamit ñi nga xamante ni macha allah. ñu ngi ñuy teewlu tamit ci réseaux sociaux yi moo xam mu nekk Chamch TV bi wala boog mu nekk ci Daara Fajtal bi di ziar ñëpp bu baax a baax di jaale tamit ñëpp ñi nga xamante ni ñàkk nañ moo xam seen doom wala rakk wala mag wala ku mën a doon rek ñu ngi lay jaale bu baax a baax a baax a baax di la masawu coono surtout di profité di jaale également donc suñu tonton Kalidou Gaye ñu ngi koy jaale moom tamit comme ni ko góor gi waxee am na rakkam waaye également gorom boo xam ne tamit dafa des ci géej gi. waaw donc moom tamit ñu ngi koy jaale. laata ñu doon commencé rek ma bëggoon souligner ñaar ba ñett ci mbir pour nu mu gën a gaawee rek ñu dem muy dama si jot ay appel yu bari jot ci tamit ay commentaire ci loo xamante ni xëy na jotoon na fee am muy monsieur li ñu doon wax keroog mu mel ni nit ñi dañuy faral des fois di wax ci loo xamante ni comprendre wuñ ko wala xamuñ ko wala di seede ci loo xamante ne xamuñ ko te li ñuy wax rek wa ma shahidna illa bi ma alim na maanaam góor gi Souleymane Niang ci lim doon wax loolu yéene la amoon yéene tey ñuy xamal nit ñi ni yéene boobu loolu du tey démb la woon tey soog a ñëw man sax man yëguma ko mosuma ko woon xam maanaam ci gàttal kon biñ doon nas seen loolu amaana gënoon naa nekk tout tànk loolu waraloon na xëy na lu bari xaw ma ko ci mais loolu tekkiwul ni Serigne Cheikh maanaam dafa amul oto wala dara Serigne Cheikh am na lu ëpp oto Serigne Cheikh bu ko neexoon tey bu doon oto rek la bëgg mën naa gaare lu mat fukki oto wala ñaar fukki oto ci buntu këram mais moom moo ni buggul oto parce que maanaam ci gàttal rek man mii rek xëy na am na loo xamante ni du la ci ump jamono jii sax yàggul xëy na bu defee 4 mois ba 5 mois si la yem bu dee mot na ko yëkkati naa som teg ko ci loxoom pour oto xam nga lu ma